wait, wait, Hana Gabai, Hanado Ada Nanguna, wait, wait, Hana Gabai, Elena Nanguna, wait, wait, Hana Gabai, Udo Joga Nanguna, wait, wait, Hana Gabai, Hola, Gur, you will do a catching bagil, the Vinta Sangare, dig the deal like in Gilawatane, wow, fip for Montenegro, a woman to talk. Xel mi du jog ci yow rek lay ne premier jour ba ma la gisé la takali ko sama sa ko ñu wone waxtan ci mbeugël gis nga mbeugël mbeugël bari doole woy woy ngor ñewal cherry boy raw nga ñi ak ñewon cherry boy ba yi nga leen yaay ke gëna gën mbeugël na wër mbeugël is all na wër wër sa bëgge na wër cherry boy dig dig yow lay gin di la waxtane wow fep fu mo manti nek ak fu mo manti dog xel mi du jog ci yow rek lay ne premier jour ba mo la gisé la takali ko sama sa ko ñu wone waxtan ci mbeugël gis nga mbeugël mbeugël bari doole woy woy ngor ñewal cherry boy raw nga ñi ak ñewon cherry boy ba yi nga leen yaay ke gëna gën mbeugël na wër mbeugël is all na wër wër sa bëgge na wër cherry boy raw nga ñi waaw waaw cherry boy raw nga ñi yaay ki gëna gën ngor sol nga sa dal bay ba mu jot yaay sama amore mi jot la